Assalamualaikum warahmatullah. Xanaa del siwaat rek ci waxtaan comme ni ñu ko baaxoo defee rek tey nag dañoo fas yéene waxtaanee leen ci actualité moo xam li jëm ci li nga xam ne xew na ci suñu réew muy loo xamante ni nag ñun ñëpp war nañ cee tiite muy loo xamante ni nag ñun ñëpp war nañ cee mën a yaraat suñu bopp xoolaat ci suñu bopp ndax kat réew mi ku ne xam li fi xew amaana kat lu doy doy waar la. te mbir la moo xamante ni kat képp ku jàppee comédie wala nga jàppee ko ay foo amaana yow xamoo ci li nga nekk ndax kat ku ne xam ne am na aw xeet woo xamante jiit nañu suñu borom nam fam jaare ak ñoom kat ku ne xam na ko alak gim leen alak xam ne dafay yëkkati suuf boo xamante ni kat boo tolloo foofu di nga dégg sabu picc wala sabu ganaar yi ca kaw mu daal leen dëpp kon ku ne xam ne loolee nam amee woon jomb ñun ñi kon maa ngi ñaan te mboolem kilifa diine yi mboolem kilifa aada yi ñu yaraat seeni doom ndax kat société moom ay ndaw ñoo ko yor te boo xoolee lii fi xew nii kat moo xam waroon ñaari tur yi ay ndaw kese lañ amul kenn ñoom koo xamante ni kat làq nga 60 ans wala 65 ans kon nañu xam ne suñu ndaw ñi la nan leen yaraat xam ne kat ndaw mooy société ndaw mooy réew ndaw mooy li nga xamante ni kat bu baaxee amaana société ba ñëpp ay baax kon boog nañu tiit ci suñu bopp te xam dañoo nekk jamono boo xamante ni kat jamono bu yéeme la lépp dañ ko oyofal gi ñu ko oyofal nag moo tax ñu jàpp ne kat maam lu war la waaye suñu borom de mosta bëgg loo xamante lu araam la lu bon la kon maa ngi ñaax ñëpp di soññ ñëpp ñu góorgóor wàcc ci suñu teggin góorgóor wàcc ci suñu yar te xam ni kat doomi aadama kat liñ ko sant mooy ak jaamu suñu borom bañ ko boole dara waaye nag bu ñëwee fii jàpp ne kat àdduna bi neex na lool ñu jël suñu xol li yaatal ko ci ba fàtte ëllëg rëccu rek lañ ci mujj kon nañu góorgóor baax ci ak jaamu yàlla te xam ne képp koo xamante ni yaa ngi di fàggu loo xamante ne xamoo fu mu yem xamoo kan lay ñëw danga ci nekk rek bañ a yaafuus kon maa ngi jaar ñëpp di ndokkeel ñëpp jërëjëf illa maana